cher internet yu syndicalisme.net ñu ngi leen di jaajëfal saa su ne nag seen kóolute bi ngeen am seen site d'information di fi tataane xibaaru ngoon si nag la ca gën a fës nag kàddu yi gouverneur bu Ndakaaru la mu dal di yëkkati gannaaw ba mu nammee tànkam dem foofee ca Pikine Nord boobee nag ay jàppante amoon foofee ci diggante ñi fare ci parti République des valeurs ak ñi ànd ak Amadou Diarra moom gouverneur de la région bu Dakar nag gannaaw si nag ci la xam ne nag ab enquête nag daanu ko si ubbi boo leeral mbir mi nag ana li ko dal di sooke waaye nag jëf ju ñaaw jooje nag duñ ko bàyyi mu neen noonu di fàtti nag boobu la jàppante demoon na sax ba jur juróom-benn doomi aadama yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu yu métti ba ñu rawaleen ca l'hôpital mu nekk itam ay yàqute yu bëri yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fa loolee tax nag gouverneur bu Ndakaaru naan li nag xel mu ne su ko nangu rek ñu bàyyi ko noonu faaw rek ñu daal di koy leeral ba mu leer nañ su ko defee nag ñu identifier ñi amal lu ñu mel laata nag ñu yëkkati ay daan di ngàcc seen kaw di fàtte nag coow li juddu woon la ci diggante waa parti République des valeurs bu Thierno Alassane Sall seen coordonnateur départemental di Lamine Gueye ak ñi ànd ak Amadou Diarra di maire bu boobule gox ci jamono ji nga xamante daal nee nañu commission ba ñu daal dee def ca boobule mairie la ñu bëgg rek ñu daal di koy toxal loole nag moo sooke seen po joote ba mu am juróom-benn doomi aadama yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu yu métti wax ba tey lu ñeel wàllum politique googu ak élection locale yi ñu daal dee dëgmal ki nga xamante ni nag mooy président de la république di njiital réew mi Macky Sall fi mu toll nag génn ni ki démb nag woote akub ndaje ak gaayam nag la ñu bëgg rek moo di fexe ba joxante loxo takku dëgg taxaw tembe ngir élection locale yi ñu mun ci am ndam loolee tax nag njiital président Macky Sall bëgg rek fi mu ne nii nag képp koo xamante ni daal yaa ngi bootu ci ginnaawam nga fexe rek ba jox sa morom loxo su ko defee nag xiiroo ak ŋaañoo bañ a am ci élection locale yi nga xamante ni ñoom la ñu dégmal su ko defee nag ci ngoonu ko googee nag daanu mun a dégg wiiw ci élection yi loolee nag mu ngi ko xamle gannaaw ab réunion ba mu amal ni ki démb moom ak ñoñam ngir rek ñu xool nees war a def rek ba élection yi ñu dégmal ñu mun cee am ndam lu dul am benn coow loolee nag Macky Sall moo ko daal di xamle ni ki démb addu it mbokk yi jëmale ci tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal tey ji itam mbokk yi jàpp leen lu tollook fukki doomi aadama ak ñaar yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci woppi Covid 19 boobee nag tey ji lu tollook 2694 tests la ñu daal di def 218 cas positifs 511 patients guéris 31 cas contacts ak 187 cas communautaires 41 nag nekk ay cas grave Sénégal ba mu tàmbale ak mbir mi ak léegi lu tollook 1729 doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan te ñàkk a laale ak moom si jamono ji toll ci 72533 10696 ñoo nekk sous traitement cas guéris maanaam ñi nga xamante ni wér nañu ba ñibbi seenu kër toll ci 60107 personnes mu nekk tolluwaay mbas mi ci réewum Sénégal ni ki tey ji gannaaw bi nga xamante ni waa ministère de la santé et de l'action sociale ñoo ko dal dee fësal addu ci mbirum jàng ak njàngale nag lu tolloo 4,20,000 blouses yoo xamante ni si daanu ko dafar ci ndorteelu ubbiteefu école boobee loolu nag bokk ci première phase programme de confection des tenues scolaires mu di xibaar boo xamante ni état bu Sénégal moo ko dal dee joxe budget ba nag maanaam koppar yañ ca war a dugal mu ngi war a toll rek ci fukki milliards ci suñuy koppar at mu jot ci diiru ñetti at mu nekk ab projet de généralisation des uniformes à l'école nag président de la république daal di koy xamle gannaaw conseil des ministres bañ doon amal ni ki ñaar fukki fan ak ñett ci weeru avril bi ñu weesu mu nekk loo xamante ni si léegi nag mu tàmbalee doon luy dégg ki ko daal di piloté nag di waa ministère de l'éducation nationale seen lëkkaloo ak waa ministère de l'artisanat et de la transformation du secteur informel et de la délégation générale de l'entrepreneuriat rapide di DER loolee nag ñu waxtaane ko ni ki démb waxtaan wu yaatu ak mboolem acteur boo xamante ni daal mbir mi laale nga ci mu nekk ab nisër boo xamante ni dañ koo bëgg a def ngir rek yemale ñëpp ci wàllum colin gi ci l'école yi loolee tax nag état bu Sénégal daal dee jukki lu tollook 10 milliards ngir rek defar ay tenues yu bare bari ndorteel gi nag di phase pilote bi lu tollook 4,20,000 blouses ak daanu ko si defar rek su ko defee ñu jox ko ndongo yi ñoom ñëpp ñu yem ci wàllum colin bi ñuy amal foofee ca biir daara yi ñu wel xibaar yi bi la yoon nag wax ci inondation di mbënd mi foofee ca diwaanu Kër Massar nag xibaar bi ñu daal dee fësal moo di rek lu tollook 2 milliards koppar daal détourné nañ ko foofee bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi fare le quotidien ak libération ne daal 2 milliards yoo xamante ni détourné nañ ko entreprise yi nga xamante ni si ñoo sàlloo woon rek ngir ngàcc ndoxu taw yi taawoon foofee ca banlieue bu Ndakaaru société africaine d'hydrocarbures ak d'électricité moom la ñu joxoon marché bi ci zone yooyee nag ñu joxoon ko koppar yi tollook 1 milliard ak lu topp waaye nag moom mu ngi ko jote woon ni ki fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum 2021 maanaam rek ñeenti weer laata inondation yi di am moom moo waroon a ngàcc nag mbooleem ndox mu taawoon foofee ca Kër Massar ci cadre contrat boobee nag suñu sukkandikoo si journal boobee li mu fasal tey ji nee na daal boobule société nag waroon a installé lu tollook 2 fukki moto pompe ak juróom-ñaar foofee ca Kër Massar waaye nag loolee FOURAS dal di xëddee mujj
mujjewul am ñaari moto pompe rek la fa daal dee teg mu nekk loo xamante ni isam indi na ak biccoog mbaalo bu rëy gannaaw bu ñu daal lu toll ak milliard ak genn war daal la ñu fa daal dee détourné ci koppar yooyu nga xamante ni ñoom la ñu waroon a teg rek ngir ngecc ndoxu taataay taawoon foofe ca diwaanu Kër Masar. ñu jeexale ko ak wàllum tàggat yaram mbokk yi xam ngeen nag wàccaayu match Sénégal Togo lépp nag ñaal ci éliminatoire mondial 2022 foofe ca diwaanu Qatar Sénégal nag tey jii ci njiitub équipe nationale boobee di Aliou Cissé nag dal dina fësal ñi war a jongante seenu pa diggee ak waa réew ma Togo nag fësal nañu ko di ay joueurs yoo xam ne ñu ngi toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett nag waaye nag la ca gën a fës moom ci jamono ji attaquant boobee di yëngatu foofee ca réew ma Turquie di Mbaye Diagne bokkut ca liste ba tax dak ay interrogation yu bari daal di jipp ana lu tax rek bokkut ci waaye nag Aliou Cissé si jëma boppam gis ne daal yooyu moo nekk ñi nga xamante ni moom la wóolu ngir ñu daal di jongante boobulee jongante seenu digg ak waa Togo mu nekk match boo xamante ni si naanu ko amal niki benn fan ci weeru satumbar bii ñu dëgmal foofee ca stade Lat Dior bu Thiès. jaa ngeen jëf cher internet yu syndicalisme.net lii la ñu amoon yéen yeggee leen ko ci xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax dig daje ëllëg ci beneen jotaayu xibaar fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme syndicalisme.net jaa ngeen jëf.